Emosional. Jongoma. J'espère que Yonina, que je suis un peu perturbé là. Tank bu yor liguey mo ibbu buntu bi ñew dañoo ibré mu ñew tok né day ut liguey man ma commencé waxale mom sa tante jong ma feug sa yaay ci bir neeg bi ñu tejj jëlal ki duggal ci bir neeg bi matu sax 30 minutes duggal fan fi ci bir neeg bi non tonse man sam père bu may entré ay jigen sama neeg ah ma waxon waxe nanguna duggalal jëlal duggal bu ko ah jëlal nga duggal nga ci bir xol 15 minutes jong nga ma dem dina tegg bu jong ma gën ko gëna ya sa xol mu gën ko du yag bu bari ba bari 1 heure de temps la dugalal ñuko allez ñi ngi fëgg de wa tonse yo sa amna lo mo xor man mi yow neewon nga suma bëgge nek suma bëgge tek sama aduna wa ku may sekkal business fa mu tek dara sama loxo de ah wow kan la la ko xor ah kon legi ci man ngay jëkke way tonse ñaata ngay laacc way dakal 50 000 rek ew yaay jibi location bi ser na de 1 heure de temps 50 000 kon du dugou de ba na graw yow ki dugal jank bi ñewal jank bi dama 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 du ngone da nga safur la min nan da ngay gaaw ngay gaaw nak jibi sa morom yaala nak sa moromu yaay la magana sa yaay ñaari at waaw ku dem sax moma waaw te xam nga te man bañ paré te dama ma la ko wax jibi arrête sa moromu yaay la nak ah ko yeu problème problème am ci kër gi ban genre problème geussam da fi ñew dañ koy tak Il n'a pas de mal. Tak ko mo do doore nak mo do goor nak tak nan ko nak ce do ci sam santuma gessam do ko beug yi tam wax la may la ndayale xom lu ko def may mo koy weural te ko jëndal ay affaire may ñoom ak dongoma ñokoy defal lepp li lolu sey bi bu mu am ah bëggal ñu genn fi ba di genn yow ben ñaar nga ne genn genn hmm ni dem jom yow pompelo nañ la pour nga décourager nga ne ñap sélectionno nañ la pour nga décourager nga ne ñap ba paré nga may fenn nan man licence 3 te xamone ma la daqa jang ndekete licence 1 rek mo am 3 amul gennal suma kër ci biti ta bu fi ñewati voilà genn suma kër suma xol neew papa la may dak dakuma la mais je te fous d'or c'est lui genn kër bi mu kex espérance d'or bu de di gokk ci olof no voilà nasara ya jang voilà d'or gennal ati d'or yo ki yo kan lay won ñew ci kër bi ne amina togal waxtan amani lolu mënuma fa dem di wax leneen eh ki man xamna ay man xamna beut wu nop bo xolé beut ba xamne beut wi nop na rek ndom na ki rek nga nop na ñew takusan nu mayante leen bu doon ñu pex rek ba ba ma def pex bi nu def erreur ñew ñaan ci la buñ maye ba paré timis bu ñewé man dana toga ca mboro ma buñ commencé mané ah yeen tour bobu lan fi maye sank buñ vérifié ci keuy di dina na do juum gis na lolu gis na ko def fecca ciaroy te teul jallo
amna ko ko fa def wa jeexna nan len def lolou waye nak na la lu ci deug deug na kay ay may ka la lu ci deug de deug lay doon ndax ki bama ande ak mom ba legi yagna ñaata at yagna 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 bari na yagna daruko mu dima dawlo dima kangit lo kon bok li ma bëgg def ni dama bëgg mu leer bo len man naxé man bo len man naxé bëgguma ci won wax di ngeen gis bakki saako man sam nax mëna fa am lool dafa am du am sama bakke nu ñaari cheikh yi ma yor kër ga muy amina ak jibi yalna sen bakke bay ñaar wal ay bul wat yoy bayil wat yalna len yalla donc lima dama koy def li duat nopi na yeah pare na ayo dana ko def Shine now.